xam nga dama doon dégg ñu naan ay gëm sa bopp France gëm sa bopp Espagne ay serviteur France serviteur Italie ay taxaw France taxaw Espagne APR Amérique APR France APR Italie mais lu lépp ci élection yi man dégguma ko quoi man daal ay Pastef France lay dégg Pastef diaspora Pastef Italie Pastef Amérique Pastef waaye opposition bi yéen lan moo tax ci yéen ci élection yi ñëw leen fii ci diaspora bi waaye lan ngeen ñuy xeebee nii li saa neex doon wax loo may xeebee nii lan moo tax ñëw leen ci diaspora bi xam nga sax waaw Pastef diaspora ñoom dañ ni Ousmane Sonko moom fii jarul nga fii ñëw bu fi yónnee sax fii moom xoolal mokk na rumbox feu vert jarul sax nga fii jaar mais yéen opposition bi dox ñëw leen fii campagne sama gars yi dañoo xool élection présidentielle bi ngir résultat yi fële sa diaspora moo tax ñu ne diaspora bi de jarul ñu fay dem gars yi xam nga di jënd ay billets di yàq sa xaalis di jël ay hôtel ñooñu ay dof la danga fay dem dépense sa xaalis te ñetti carte doo ko fa am résultat yi élection présidentielle bi moo tax gars yi jéemuñu fi sax jaar naan dañ ñuy jéem a convaincre baab ndax xam na duñ fi jëlee tous wa ngeen dëgg de fii billahi gars yi dañoo nekk ci dëkk yoo xam ne ay modèle de développement lañ maanaam fii Italie rek 1950 Sénégal moo ko gënoon a développé yow nga xam loolu ba gis Italie fii gis ay France ni nu mel Europe yow nga ñëw nekk ñitu système naan da ngay ñëw fii di campagne naan dam ñuy jéem a tàggaleeg Sonko moo tax jaaru leen fi sax ak Rasulullah Sonko waxoon naka de nee na xoolal ñi si diaspora bi ñoo jëkk a comprendre projet bi wallahi lazim gars yi à part là de diaspora sax xam nga mbirum Tahirou Sarr ni ngeen bëggee kaa waaye may xaar ci mbirum Tahirou Sarr mais bëgg naa ci wax mais sama batterie bi moo faible xool mi ngi nii di wàcc sax xool